kan mooy Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal. Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal mi ngi feeñ jamono ci atum 1914 ca Touba. waajuram bu góor di Serigne Omar Mbacke Gelongal doomi Serigne Mbacke Kajoor doomi maam Balla Aysa Mbacke doomi maam Mahram Mbacke. waajuram bu jigéen di soxna Masata Gueye moom Serigne Mouhamadou Gueye jëm mooy. ba tey Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal soxna Masata Gueye doomi soxna Awa Jaxate Diop doomi Assa Diop doomi Fatima Seck doomi Fatma Fall doomi Anta Seck Xujja Kumba doomi Ale Seneba Gueye doomi Demba Binta mi doomi Maxtaarum Ndaam. wàllu njàngam Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal waajuram di Serigne Omar Mbacke Gelongal moo ko dalal alxuraan ba mu sori lool. ginnaaw bi ñu yóbbu ko ci sëñ Ibra Binta Silla ca Cilla Daramaan fa la jàngi alxuraan ba mokkal bind fa ay kaamil yu bari. ba tey foofa la jànge lépp lu mu war a jàng ci xam-xam. foofa ca Cilla Daramaan am na fa genn garab gu ñu daan wax daqaar dan ndax foofa sëriñ Mahmoudan dafa daan toog di jàng moo tax ñu koy woowe daqaar dan. ko mënoon alxuraan la te mënoon koo bind lool wax nañu ni li mu bind ci ay kaamil bari na lool. wàllu tërbiyaam lu ëpp ci ak tërbiyaam baayam di Serigne Omar Mbacke Gelongal ci la ko defee ginnaaw bi it baayam yebal na ko Mbacke Kajoor ci magam jii di Serigne Amar Fall Mbacke moom Serigne Mbacke Kajoor bokk ak Serigne Omar Gelongal ñaari waajur yépp. Serigne Mahmoudan Gelongal def na Mbacke Kajoor ab diir. ginnaaw loolu nekk na it ci Serigne Modou Moustapha Mbacke moom xaadimu rasuul mujj ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke. ñu tënk tuuti lenn ci ay jikkoom. Serigne Mahmoudan Gelongal ku mënoon jaamu yàlla sunu borom la te sàmm lool te woyof yeewu lool ñeme woon ak njaboot te yaatu lool ku tabe la woon jaxasoo woon ak i bokkam ñu bari tudd na leen doom nu mën caa tudd ñii. ku mel ni Serigne Modou Mbacke Gelongal di magam ak rakkam jii di Serigne Abdul Khoudous Mbacke Mbacke Kajoor ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Mahmoudan Gelongal ku amoon fit la te am ful la lool ku taqoo woon la ak waajuram Serigne Omar Mbacke Gelongal. ginnaaw bi fi Serigne Omar Mbacke Gelongal bàyyi ko moom Serigne Mahmoudan nekkoon na ci dëkk yi ñuy wax Gosaas daan fa yar di fa jàngale ak a tërbiya. ba tey nekkoon na ca dëkk bu ñuy wax Kër Makoddu Njaay yor fa ay daara daan fa jàngale di fa yare di fa tërbiya ak a bay nekk foofu ci Kër Makoddu lu yàgg ba lenn ci njabootam gi foofa la ñu gënee jamono. ba tey nekkoon na Kaolack. Serigne Mahmoudan Mbacke nag imam la woon Kaolack ca pencum Touba Ndorang daan na fa jiite julli kori ak tabaski def na ko ab diir. ba tey Touba Daaru Minan moom it daan na fa jiite waxtu julli juróom yi def na ko lu yàgg. Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal mi ngi génn àdduna ca Touba juróom-ñeenti fan ci weeru digg tabaski dëppoo ak juróom-ñaari fan ci weeru août 1984 ci weeru tubaab bi. ñu denc ko Touba yàlla na ko yàlla fayal te taas nu ci barkeem xalim ak Serigne Jili Mbacke Gelongal.